la doon yónni ab yonentu sama gannaaw Omar lay doon de wax na ba léegi ne am ci ñi leen jiitu woon am na ñoo xam ne yàlla doon wax ak ñoom bu fekkee ne dina am ci sama xeet kuy yàlla di wax ak Seyd Omar ibn Xataab la moo tax ko amoon kashf la moom Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu yónnee na benn xare ca Nahawand ca Room ya Usaama ibn Zeydin mooy nga xam ne moo ko jiite woon noonu yi dem ba nga xam ne ñu ngi mën a bëgg a gañe jullit ñi ñu toog rek Omar ci kaw min baram la taxaw ci Medina yàlla kashfil ko loolu mu ne yaa saariyatal jabal yaa saariyatal jabal saariya dawal dem ci doj bi yaa ngi nga xam ne yéen ñoom nga ànd ak saariya mu ne fa mu toll foofu nga xam ne dox ak ñetti weer la mu ngay dégg kàddu Seydina Omar mu naan ko dawal dem ci doj bi moo tax bañ ñibbisee nag ci la jullit ñi laaj ne leen yéen da ngeen laaj leen ñoom ñu nettali kàddu googu noonu ndekete kàddu gi Seydina Omar doon wax ca kaw minbar bi ñoom dégg leen message bi boobu téléphone portable amut boobu portable amut appel vidéo amut guerre bi duutoon direct waaye nag direct la de boobu mu ngi am waaw ba léegi nag appel vidéo direct yooyu noonu yàlla nga koy def ak ay jaamam yi de te fekk boobu iPhone 6 nekku fa iPhone 16 nekku fa nii Samsung nii leneen waaw appel direct vidéo ñu la koy uñil nga koy xool de loolu nag saadiqine yi la ko yàlla may Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu ngi noonu de moo tax nag bés sax am na at muy aji muy dem umra kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow sama mbokk Omar bul ma fàtte ci ñaan boo demee nag ma ñaanal de kon gis nga baax ak Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu de mu ne ko axi ashrikna fi du'aika wala tansana yow sama mbokk la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko yow sama mbokk Omar boole ma ci say ñaan bul ma fàtte de moo tax nag ku doon bàyyi xel dee la ku gëmoon yàlla la moom Seydina Omar ndax Seydina Abubakar tampon bi nga xam ne moom la doon tamponné document yi nga xam ne mooy document l'islam yi lam ca bindoon neemal qaadiru allah neema baax na al qaadiru aji attan gi te moom mooy yàlla tabaaraka wa taala mooy ne Seydina Abubakar xam nga moom mooy buuru jullit ñi buur da ngay am kattan mu dàq kattan ci moom de ne kenn rek mooy ki nga xam ne moo am kattan moom la kattan moom rek moom moo xëyoo kattan te moom mooy yàlla tabaaraka wa taala loolu la daan tamponné moom Seydina Abubakar Omar ibn Xataab moom tampon lan la ci bindoon kafa bil mawti waaizan yaa Omar kafa doy na al mawtu dee waaizan di waare yow Omar xamal na dee di nga dee de kon bàyyil xel bala ngaa tamponné dara wala bala ngaa signé dara nga bàyyi ko xel su fekkoon ne suñ buur yi ak masuul yi lii leen bind ci seen tampon yi wala seen signature yi bala ngaa signé rek nga gis ne kafa bil mawti waaizan di nga xam li ngay signé lan la de bu fekkee ne lépp loo def yàlla dina la ko xisaab yowmal qiyaamati moo tax Omar moom kafa bil mawti waaizan yaa Omar loolu moo doon tampon bi nga xam ne mooy tamponom de Seydina Ousmane ibn Affan moom ana lan moo doon tamponom moom tamponom daf cee bindoon amantu billahi muxlisan maa ngi saxal sama gëm yàlla dégg nga di sellal tamit sama gëm yàlla de kon lépp lu may def bala ma koo tamponné la ma ciy bàyyi xel